Baay Ñas ne walakin na nii ñoo ngi xëccoog man ci àdduna bii nii ci mbëggeel yenent bi ci jamono bi mu ne walakin na nii waaye man jallaytu fenk naa wala jallaytu raw naa qabla sibaaqihim lu jiitu seen course bi di am balaa arbitre bi di wax prip fekk man maa ngi ci ligne d'arrivée bi radiyallahu anhu. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilah walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmat alcheikh احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا ألف لدى الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci seen dars Taysirul Wusul ila Hadrati Rasul. ñu jagleel bërëb bi mooy waajal gàmmu ci nafaraat mbind ak Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu pour yeesluwaat ci mbëggeel yeesluwaat ci dogu waaye yeesluwaat lamit ci dëggu ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu war a jàng tey benn qasida bu neex bu am solo lool Baay Niass radiyallahu anhu di ñu won mbëggeelam fu mu toll ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit mbëggeel boobu noonu lan la ko yóbbee. ñaan yàlla nañu yàlla may tamit loolu mbëggeel bi yóbbee ko yàlla nañ ko mbëggeel yenent bi sallallahu alayhi wa sallam may. bàyyi ne buliitu bi xubbil mustafa alxatmi ahmada abil kawni wal axlaaqi far'an wa mahtida ataani hawaahu qabla an acrifa alhawa suliitu bi niiraani ishtiyaaqi ya ahmada aliqtu bihi wannaasu fi sinati alkara tamattactu minhu dahra id kuntu mufrada وزوحمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا ولكنني جليت قبل سباقهم وقد نلت تبريز القرون لأحمدا ولم لا وعز العبد عز مليكه فطوع يمين الكون عبدا مسودا فقصد بالجاه. بايني بليت من دنما نتو دنما تك دنما ين بحب المصطفى ci bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam alxatmi ki nga xamante ne moom moo matal yenent ahmada ki nga xam ne moom mooy ki ñuy tuddee ahmad abil kawni ki nga xam ne moom mooy cosaanu kawnu bi wal axlaaqi naka noonu tamit moom mooy cosaanu mbindeef bi far'an ci baay yi wa mahtida ak ci doom yi maanaam depuis yenent yàlla aadama ba keroog yàlla di wal buftu bi képp ku fi nekk ci mbindeef ak kawnu bi yépp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa cosaan. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na jaabir awwalu ma xalaqa allahu yaa jaabir nuura nabiyika mu ne yow jaabir xamal ne li yàlla njëkk a sàkk mooy sa leeru yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu wax na lu mel noonu lu bëri rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama mu ne nekk na yenent waxul sax ne existence am na mais dafa ne nekk na yenent boobu aadama mu ngi nekk diggante ban ak ndox mu ne waaye tamit day des di yenent ba ila yawm alqiyama. bàyyi ne ataani dikkal na ma hawaahu mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko kañ la mu ne qabla an aarifa al hawa jiitu may xam sax lan mooy mbëggeel balaa may xam lan mooy mbëggeel boobu fekk mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci sama xol ba kastewu foofu noonu. mu ne suliitu dañ ma defaree wala suliitu dañ ma sosee bi niiraani ishtiyaaqi ya ahmada ci safaraay mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam man dañ maa sosee rek ci bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne aliqtu bihi aju naa ci mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu wannaasu fi sinatil kara mbindeef bi ñoo ngi ci nelaw ak ñàkk boobu mbindeef gi sax nekkul man boobu laa bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax bàyyi wax na ne innani qabla al baraya xubbuhu shughulul janaani boo koy firi ci zaahir danga naan rek man lu jiitu mbindeef bi di am cër ci man sax bëgg naa yenent bi waaye boo koy firi ci li nga xamante ni moom mooy maanaa bi mu ko waxee mooy man njëkk mbindeef yi sax boobu fekk bëgg naa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag leneen la radiyallahu anhu. Baay Ñas ne aliqtu bihi wannaasu fi sinatil kara tamatta'tu minhu dahra id kuntu mufrada aju naa ci mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu mbindeef bi yépp
ñoo ngi ci ay nelaw ak ñàkk mu ne tamattaatu minhu dahra id kuntu mufrada tamattaatu may bànneexoo minhu ci moom ad dahra gën jaa gudd ci jamono id kuntu mufrada bàyyi na jamono boobu noonu man kenn laa fi woon moo tax ma nekkoon fii di tàkkamtiku ci mbëggeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa zuhimtu fi hada zamani tey nag ci jamono bi nit ñaa ngi xëccoog man di ma won ne ñoo ma gën a bëgg Yonent bi wala di jafe lu ni mel mu ne waaye wa inna nii naka man de nañu xam ne la fii xiiratin maa ngi ci dayoog fiiraange mimman yarumu muhammada képp koo xamante ni yaa ngi sàkku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fiiraange bi daf ñuy fàttali fiiraange bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci yàlla Baay Ñas wax na ne wa qaama yazuudu lgayra xubban wa xiiratan yaqulu fa ma gayri yashummu shadaahu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw ci péyu yàlla bi ku ñëw mu lay dàkk naan la fa ma gayri yashummu shadaahu mu ngi taxaw naan amul keneen kuy xeeñ ci xeetu yàlla subhanahu wa taala ku dut man loolu lu ko yóbbee ye bàyyi ne xubban wa xiiratan ndax bëgg yàlla ak fiiraange nit ki boo fiiree ci li nga bëgg da ngay bañ kenn jege ko waaye nag Baay Ñas di wax ak taalibeem mu ne ko fa mahma yaqul la sabila li wasli man tuhibbu fa qul la araaka siwaahu mu ne boo ñëwee dox ba ci Yonent bi mu bëgg laa wax ne kenn du fi jot yàlla ku dut man mu ne nee ko rek la araaka siwaahu gisuma la lu dut nga doon jëmmi ki nga may xañ mu ne bu boobaa yéen effacé wu jëmm ji yàlla rek des subhanahu wa taala Baay Ñas ne walakin na nii ñoo ngi xëccoog man ci àdduna bii nii ci mbëggeel Yonent bi ci jamono bi mu ne walakin na nii waaye man jallaytu fenk naa wala jallaytu raw naa qabla sibaaqihim lu jiitu seen course bi di am balaa arbitre bi di wax prip fekk man maa ngi ci ligne d'arrivée bi radiyallahu anhu moo tax ci ba tey diiwaan bii nii Baay Ñas ci abal qalbu mu ngi wax wa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan muharrama képp koo xam ne yaa ngi jéem a dabanteeg man ci mbëggeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi sàkku lu xaraam aqlan bu fekkee xam nga ne moom li mu wax nii mooy uliqtu bihi wannaasu fi sinati lkara tamattaatu minhu dahra id kuntu mufrada Baay Ñas ne walakinnani naka man jallaytu fenk naa raw naa qabla sibaaqihim njëkk seen course boobu noonu mu ne waqad niltu jot naa tabriz al quruni sellak ay siècle li ahmada ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam jiite naa ay siècle rawee naa leen ay siècle ci mbëggeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñuy doog a soosu mu ne walim laa lan mooy tere loolu am wa izzul abdi tedd nga ak jaam izzu malikihi mooy tedd nga ak boroomam xam nga ne mbindaanu buur bi bokkut ak mbindaanu Richard bale na la toog ak loo mënti am alal xam nga ne bu fekkee ne kii nii buur bi lay liggéeyal moom dañ koy wàccuwaayu buur bi ni nga koy xamee mooy loo kawe boo ko rombee di nga ko jox cër ndax di nga ne kii nii moom mbindaanu buur bi la moo tax Baay Ñas ne wa lima laa luy teree loolu wa izzul abdi mu ne tedd nga ak jaam bi izzu malikihi moo ngi tegu rek ci tedd ngaay borom bi fa tawu yaminil kawnu abdan musawwida wax ju rëy la nag waaye ñu xobos ko rek jàll Baay Ñas radiyallahu anhu dafa ne kawnu bi yépp moo ngi ci sama loxo ma doon jaam boo xamante ne bu ñu sangal lañ jaam bu ñu def sang wala tamit jaam bu ñu ñuulal ñaari maana yépp mën na ñëw ci sawwada bii ni waaye wax ji làmboo na ci ay maana làmboo ci ay maarifa yoo xam ne fii du palaasam ne alaa ya rasulallah alaa ahakay ya rasulallah maa ngi lay woo yow Yonent bi yàlla bi farfa na nga yëkkati shikaayati samay càkkutéef ak samay ñaxtu ilayka téere bi alayka la def waaye ilayka la da ngay dindi hamza bi ci kaw ilayka yëkkatil samay càkkutéef ak samay nammeel ilayka jëm ci yow maanaam lépp lu may sàkku rek yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga fexe nga doon sama représentant ci fajukaayu aajo yooyu noonu mu ni fa xaaji samay aajo man wa xaajul muslimina ak aajoy jullit ñi ñëpp axaltuhu alayka jébbal naa la ko man samay soxla ak soxlaay yeneen jaam ñi ak soxlaay ñi nga xam ne ñoom ñoo gàll seen soxla ci man yépp jébbal naa la ko moo tax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tibta nafsa xurran musarmada fa tibta sell nga dal nga an nafsa bakkan xurran nga doon koo xamante ni gor nga musarmada ku ñu saxal ci ngor maanaam li mu bëgg a wax rek mooy que ne yow yàlla bëgg na la mbëggeel goo xamante ni yàlla goreel na la goreel goo xamante ni saa yoo ko ne allahumma rek yàlla du la delloo kon jël naa samay soxla ak samay aajo yépp fekk ko ci sa loxo nga jàllale ko alayhi salaatu wassalaam Baay Ñas ne zamaniya sama jamono gën gaa gudd yépp
talqul wajhi damay doon ku naññ kanam maanaam ku kanamam leer naññ koo xamante ne amul benn stress mu ngi dund no stress bi ñuy wax mooy bëgg yenent bi sallallahu alayhi wasallam dëggu ci yenent bi moo tax Baay Ñas wax na ne mu ne wa qul li mulukil ardi naamat uyunuhum fa hada mulkun laa yubaacu bi dirhami mu ne waxal nguur àdduna yi ñi nga xam ne ñoo ngi xëccoo àdduna mu ne yor nañ ñun nguur goo xamante ni kenn du ko jëndee alal kenn du ko jëndee lu dut mbëggeel yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax Baay Ñas wax ni zamani sama dund man talqul wajhi damay doon ku dund no stress koo xamante ni yaa ngi dund xol boo xamante ni mu ngi féex ànd ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne xayru mukaddarin du wut xol boo xamante ni du wut tamit kanam goo xamante ni dañ kaa ŋëj dafa fees ay jafe-jafe ba boo ko gisee nga foog ne dafa tëju ndax bëri ay jafe-jafe Baay Ñas ne aruuxu wa ardu maa ngi xëy di gont daa iman ci lu sax lan ukammada kenn du changé sama xaal boobu noonu maanaam xaal bii may dund ànd ak mbëggeel yenent bi sallallahu alayhi wasallam mooy talqul wajhi aruuxu wa ardu daa iman lan ukammada abadan damay xëy di gontu rek waaye amul kenn koo xam ne dina changé loolu noonu Baay Ñas ne ugaadi sabuha inda afdali mursalin wa man bi rasulillahi lam yaxsha jalmada Baay Ñas ne damay sawar ci egg ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam ki nga xamante ni moom moo gën ci mbindeef yi ndax képp koo xamante ni dangaa ànd ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam doo ragal ponkal doo ragal kàccoor radiyallahu anhu mu ni tawalla rasulullahi amri fa lam yazal yusaaciduni dahri fa sirtu mumajjada mu ne làmboona yenent bi sallallahu alayhi wasallam samay mbir man Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu te fa lam yazal du dañ mukk di ma dimbali àdduna lu mu gudd yenent bi sallallahu alayhi wasallam du dañ ci di ma dimbali mu ne loolu tax nag fa surtout ma mujj mu jammada ma doon ku ñu màggal boo xoolee ni ko ñooñu àdduna màggalee ñooñu la ko tamit ñooñu yàlla subhanahu wa taala màggalee mooy borom xam-xam yeeg awliya yi musawifuuna yu mag yi ni ñu màggalee Mawlaa Cheikh Ibrahim boo demee tamit ci buuru àdduna bi ñooñu tamit noonu lañ ko màggalee radiyallahu anhu loolu yëpp nag màgg googu yëpp mu ngi ko amee ci mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Baay Ñas ne wa in naatina al mustafa aynu kiimiya faqad saara azban maa u milhin taawada mu ne wa inna i'tina al mustafa gis nga ndimbal ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko naam mu ne aynu kiimiya moom mooy jëmmi kiimiya benn matière la boo xamante ni moom la ñuy déformer ay mbir yu bëri maanaam ñiy defar xaalis ak ñiy defar or ñiy defar leneen appareil bi ñuy yore pour changer ci mbir yi jëlee ko ci nangam yóbbu ko ci nangam loolu moom mooy kiimiya lim la bëgg a wax mooy nag mu ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam saa yu la dimbalee xamal ne da ngay jógee ko ci xaal bu naqari di jëm ci xaal bu neex di jóge ci xaal bu jafe di jëm ci xaal bu yomb hakada moo tax mu ne faqad saara azban maa u milhin taawada mujj na ndoxu géej sax ndoxu xorom sax mujj naa neex ndax yenent bi sallallahu alayhi wasallam liñ ciy déggee mooy loo xamante ni logiquement ñëpp xam nañ ne dafa jafe wala dafa naqari ci mbëggeel ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam loolu day yomb te day mujj neex moo tax mu ne walaana oyof na yewen na bairun gëléem gu mag kaana saaban nekkoon na lu jafe dirigé doomu aadama bu xoolee ni ko yàlla tàggatalee lu mel ni ay nag lu mel ni ay fas lu mel ni ay gëléem ak yu mel noonu war na xam ne am na ngëneel bu yàlla di xoolee jëmmam jooju mu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Baay Ñas ne walaana bairun kaana saaban wa aynaat naxiilun bi aamin biiruhu saara musbida mu ne gëléem yi yewen nañ ak waruwaay yépp te dañoo jafe woon naka noonu tamit firwi yeeg xaalaat yi lépp loo xamante ne lu doomu aadama di war a jëriñoo la yewen na yomb na ci baaxab yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngëneel ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Baay Ñas ni wa utiqa salmanun bi shawqi habibina wala tatanaha law malatu almujallada mu ne ki ñuy wax salmanul farisi mu ni goreel nañ ko ndax mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wasallam histoire am dafa xaw a yaatu waaye dafa yàgg di teewlu yenent bi sallallahu alayhi wasallam ba benn bis mu yéeg ci kaw benn garabu tàndarma ba mu déggee ñuy wax muhammad rasulullahi dafa tiit ba daanu ba mu ximmee ñu laaj ko lan moo xew mu expliqué ne moom voyage am bi yépp bëggul lu dul gisante ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam buur bi gis kii ni mu bëggee yenent bi mu goreel ko ndax loolu dem na nag ci mbëggeelam googu ba yenent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan salmaanu minna ahlul bayt mu ne salmaan ci ñun la bokk ñun waa kër yenent bi sallallahu alayhi wasallam te nit ku ñuul la Baay Ñas ne wa u'tiqa salmaanun bi shawqi habibina wala tatanaha law mala'tul mujallada mu ne bëggeelu
Salma ci yenent bi moo tax ñu goreel ko mu ne su ma doon feesal nag ay toni livre toni ton du tax mbaax ak yenent bi sallallahu alayhi wasallam ak njëriñu mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wasallam jeex bàyyi mu ngi lay won ne ku bëgg yàlla bëggal yenent bi sallallahu alayhi wasallam ku bëgg am àdduna bëggal yenent bi sallallahu alayhi wasallam ku bëgg am àllaaxira bëggal yenent bi sallallahu alayhi wasallam ku bëgg am paix intérieure bëggal yenent bi sallallahu alayhi wasallam ku bëgg faj ak aajo bëggal yenent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo xamante ni bëgg nga ko ci sa àdduna rek yow xamal ne buntu bi mooy mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne wala tatanaaha du jeex du arrêté law malatul mujallada donte ne mujalladi yépp feesal naa ko ci wax nga ne li yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne li anna alladi lil anbiya min xawaariqi bihi naalaha al arsaalu xayran muhashada mu ne ndax li nga xamante ni moom la ñeel yenent yi ci ay mbir yu xotti aada mooy seeni mu'jizaat yi ñuy def seeni kéemtaan yi ñuy def mu ne bihi ci moom naalaha la ko jotee al arsaalu yenent yi de na ngeen xam ne Isa karaamaam lu mu kawe kawe bay dekkil ay nit ñu génn àdduna Moussa karaamam lu mu kawe kawe bay xar ay dexaki wax ak yàlla ak yi ni mel yépp nañu xam ne ñoom ñëpp seeni karaama yooyu seeni kéemtaan yooyu ñu ngi ko amee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni kazaka naka noonu tamit karamatun li ahli wilayatin karaama ñooñu wilayatu yàlla da leen di may karaama moom la suufiyan kay di wax ne kullu ma jaaza an yakuna mu'jizatan li nabiyin jaaza an yakuna karamatan li waliyin lépp loo xamante ne wér na pour mu mun a nekk mu'jiza kéemtaan ñeel yenent rek xamal ne loolu tamit wér na dagan na pour mu nekk kéemtaan ñeen wali yu yàlla ndax amul benn wali yu yàlla lu dul ne ci kaw tànk benn yenent nga taxawee moo tax am na ay wali yoo xamante ni ay Muusa wiyul maqaam lañ leen di tuddee am ñoo xamante ni Isa wiyul maqaam am ñoo xam ne muhammadiyun la mooy ahlu tariqati tijaani bokk nañ ci ñi ñuy woowee al muhammadiyun Baay Ñas ne kadaka karamatun li ahli wilayatin fa minhu unilu ma unilu li yuhmada ñoom ñëpp seeni karamaat yi seeni teddanga yi leen yàlla may yëpp ñu ngi ko amee li ñu am yëpp ñu ngi ko amee ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam pour ñu mun kaa sant Baay Ñas di ñaan mu ne ayaa barru yaa kaafi bi jaahi nabiyina li turzaq ubaydan maa yaruumu wa turshida mu ne yaa barru yow mi baax yow yàlla subhanahu wa taala yaa kaafi yow mi nga xam ne doy nga walis leneen bi jaahi nabiyina maa ngi lay ñaan ci teddangaak suñu yenent bi li turzaq yàlla na nga wërsëgal ubaydan as jaam bii di ibrahima maa yaruumu li muy sàkku yépp wa turshida te nga jubal ko da ngay xool li la bàyyi wax ne am na ko ci mbëggeelu yenent bi sallallahu alayhi wasallam lépp fële ba pare muy taxaw naan yaa na nga may as jaam bii nii li mu bëgg ci yow kon war nañ xam ne dafa mel ni ci sama dégg dafa mel ni mbëggeelu baay de doonatul moom personnellement waaye mooy mbaax ak taalibe mi mbaax ak jamono mbaax ak àdduna loolu moom mooy li nga xam ne moom moo ko yittewoo parce que Baay Ñas wax na ne du ma sant mukk du ma gërëm mukk fii ak maa ngi gis ñuy mooy yàlla ci kaw suuf te mooy yàlla mooy lan mooy ñàkk xàmme yàlla ñàkk egg ci yàlla ñàkk nekkal yàlla subhanahu wa taala Baay Ñas ne li takfiya anna wakfina dahra sayyidi jamia shururin qad qadayta wa ayida mu ne li takfiya na nga ñu doyal na nga ñu fegal anna ci ñun wakfina te tamit na nga ñu doy ad dahra sayyidi gudd gaak jamono yàlla na nga doon koo xam ne danga ñuy doy sayyidi yow suñu sang kon nag mu ne wakfina jamia shururin qad qadayta wa ayida mu ne yow yàlla subhanahu wa taala na nga ñu fegal bépp fitna boo xamante ni dogal nga ko ba pare te dëgëral te nga na nga ñu dëgëral maanaam saa yoo dogalee ci aalamul jazmi kene lii day wadd bu dalee ci ñun tamit yàlla nag ñu dëgëral alquran wax na ne maa asaaba min musibatin illa bi idnillah wa man yu'min billahi yahdi qalba yàlla dafa ne amul benn musiba buy dal ci kaw jaamu yàlla yi lu dut ne ci sama ndigal lay doon waaye nag képp ku gëm yàlla dinaa jubal sa xol bi maanaa képp ku gëm yàlla lu waroon a metti yépp dinaa ko dalal ba nga xamante ni yow doo yëg mettit boobu noonu moo tax Baay Ñas ne yow yàlla wakfina na nga ñu doyal ad dahra gën gaa gudd jamono jamia shururin mboolem fitna boo xam ne qad qadayta atte nga ko ba pare dogal nga ko wa ayida te na nga ñu dëgëral mu ne wa mudda sifaati yàlla na nga tàllal samay melo yàlla na nga mellale samay melo min sifaatika ci say melo yow yàlla say melo yépp jël ko nga dëppale ak samay melo Baay Ñas dafay wax yoo xam ne day tegtale juste moom yitteem ci yàlla subhanahu wa taala waxoon na ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne muraadiya kawnil mustafa ayna aynihi fële waxoon nañ ko ci dars bi passé
mu waxaat tamit ne fa kulliya mashghulun bi kulli muhammadin mu ne man sama lépp dafa soxlawoo lépp yenent bi sallallahu alayhi wasallam fii tamit loolu ngay dégg wa mudda sifaati bi min sifaatika sarmada na nga jël say melo yow yàlla nga mellale ka ak samay melo yépp te loolu na doon loo xamante ne day sax mu ne wa kammil li irfaani wa ilmi wa saddida mu ne na nga doon koo xam ne tamit da ngay matal sama xam-xam ci yàlla na nga motal tamit sama xam-xam ci mboolee mi mbir waaye tamit na nga doon koo xam ne yaa may fegal yaa may dëgëral mu ne wa tubsiru nii na nga ma won wal muntamina li xisbina ak képp koo xam ne dafa aju ci suñu yoon bii nii muy fayda tijaani tariqati tijaani diin al islam ndax Cheikh Ibrahim sëriñ la ci ñetti wàccuwaay yi yëpp sëriñ la ci faydu sëriñ la ci tariqati tijaani sëriñ la ci islam moo tax mu ne wal muntamina ak képp ku aju li xisbina ci suñu yoon manahija ay yoon xaqi dëggi gi na nga ñu won ba ñu gis man ak képp ku aju ci man yoon yi nga xamante ne ñoom ñooy say yoonu dëgg yow yàlla wax na ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum wa hul sabilana waaye subulana la ñi nga xam ne ñoo ngi xeex pour sama diine bi ñoo ngi xeex pour man dinaa leen won samay yoon yàlla ay yoon yu bari la yor pour mun cee texel jaam bi subhanahu wa taala moo tax Baay Ñas ne manahija soobu waay yoonu yi nga xamante ni mooy yoonu xaqi dahran mu abada ci jamono bu gudd boo xam ne dañ kaa abadaal mu ne wa tahdiyana na nga ñu jubal nahjar rashadi yoon ak njub muy yoonu siratal mustaqim ñu aimatan ñu doon ñoo xam ne ay njiit lañ li ahli tuqaa ñeel nit ñi ragal yàlla parce que képp koo xamante ne ahlu tuqaa nga rek yow aima nga waaye nag ci seen biir dafa am ñu yàlla gënal yàlla wax na tilka rusulu faddalna baaduhum ala baad mu ne yeneen ci ñoom ci seen bopp damaa gënal ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi moo tax Baay Ñas ne yàlla nag ñu jubal te nga def ñu doon ay imaam ci way ragal yàlla yi waaw ñu doon ay imaam ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ñeel ñi nga xam ne dañoo mucc muy ñañ lislaam ñu nekk tamit ay jindan mujannada ay armée yoo xamante ni ñu dëgëral lañ ci mission bi ñu nekk mu ne salaatun wa taslimun ala man samat bihi téere bi samat la def waaye sama la ndax jamiu ismu jam'in la waaye mufradu muzakkar la alwara naka noonu kon ala man sama bihi te du yàq dara ci wazn bi ala man sama bihi jamiu alwara wa sahbi wal ali ahmada mu ne yàlla na yàlla julli te sëlmal ci ki nga xamante ni mbindeef bi yépp ci barkeem lañu kawee yàlla na yàlla julli ci moom julli ci ay saxaabaam julli ci waa këram bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wasallam yàlla nañu yàlla yokk mbëggeel ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam ak képp koo xamante ne ambassadeur nga ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh